si ndigalu Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta di xalif général des cadres son porte-parole Cheikh Al Khalifa Kounta Babacar Ndiaye ñu gën ko xam Cheikh Mbaye Ndiaye Rasoul et le groupe Darou Salam ñooy amal guddi gu mag grand théâtre dina yëngu de di guddi Seydina Mohamed alayhi salatu wassalam le 19 janvier cant borom Ndiassane mani ñu fas yéene sargal Cheikh Sidi Mokhtar Kiné Senghor Kounta di si rendre hommage Mouhidine Ahmed Bachir Kounta ak kan El Hadj Sidi Mokhtar Kounta El Hadj Ba Karamba Souane Serigne Ahmed Mokhtar Kounta Cheikh Iliman Bang Cheikh Sadibou Ndiaye El Hadj Ousseynou Ba Docteur Papa Diouf El Hadj Ndiaye Kadam di si rendre hommage El Hadj Babacar Mandaw Diouf député Pakala Ndiaye Ayen Adja Woulimata Samb Adja Awosek Soxna Yaay Laay Diouf Soxna Yaay Ndey Ndiaye Soxna Ami Dieng Badiane Adja Ramatoulaye Diouf ak Soxna Lalla Diop man ni ñen ñooy parrain d'honneur yi Cheikh Sidi Mokhtar Kiné Senghor Kounta Cheikh Al Khalifa Kounta porte-parole Serigne Alioune Mboup bu Serigne Paté Mboup bu Serigne Babacar Sy Djibril Faye maire de Bargny ak El Hadj Malick Seck directeur général centrale électrique de Bargny ñooy dalal gan yi parrain monsieur Doudou Ka ministre Malick Ndour ministre monsieur Khalil Seck responsable politique monsieur Abdoulaye Ndiaye Jamil monsieur Baye Mass Mbeng maire de Yen Dialaw monsieur Aline Badara Diop secrétaire général du gouvernement El Hadj Youssou Gaye chef d'entreprise monsieur Moustapha Diouf chef d'entreprise monsieur Madior Fall monsieur Idrissa Ba responsable politique Modou Ndiour transitaire monsieur Mame Ngalla Ndoye transitaire El Hadj Ndiouga Gueye Lamane monsieur Saliou Diak di Baysal monsieur Arona Ndoye maire de la ville de Sandou monsieur Abdoulaye Diop directeur général COSEC monsieur Ansou Sané directeur Grand Théâtre président Souleymane Ndiaye directeur SAPCO président Mamboy Diaw maire de Kolda El Hadj Cheikh Sidiya Dramé khalife général de Pakao Ndiama El Hadj Moustapha Silla khalife général de Taïba monsieur Ibou Sadio maire de Djibanar parrain Karamo Bounama Sané Selenkin monsieur Seykou Dia directeur général agence Cheikh Moussa Ndiaye en Amérique monsieur Ibrahima Touré conseiller technique Cheikh El Hadj Gawsou Diop chef d'entreprise marraine d'honneur Sokhna Astou Kounta Adja Seynabou Ndiaye marraine Annette Seck Ndiaye ministre Sokhna Ndeye Modou Diouf responsable politique madame Diop Adja Rokhaya Pouy conseillère à la mairie de Bargny Sokhna Awa Dia vice-présidente Adja Nogayka Sénégal découverte Sokhna Oummi Cissé Mousserigne Fallou Sokhna Say Fall grande coiffeuse Sokhna Aïcha Mbodj Rasoul bu Serigne Babacar Sy Sokhna Adja Ndeye Doumbia responsable politique Sokhna Adja Badiane Diouf madame Traoré Sokhna Ramatoulaye Bokoum madame Traoré Sokhna Fatou Bitou Traoré Sokhna Khady Diagne Diouf madame Ndoye Sokhna Leyti Seydi madame Sissoko Sokhna Ndeye Marie Gueye France Sokhna Ndeye Diop Rasoul madame Ndione Sokhna Binta Diarra madame Kébé Sokhna Ngode Ndiaye Espagne Sokhna Khoudia Diagne directrice des arts Sokhna Fama Kébé présidente FK Amérique Sokhna Marie Ndiaye présidente Taral Gamou Ndiassane Adja Nene Diatta Sokhna Aïda Yassine Fall Sokhna Adja Mbaye madame Seck Sokhna Ami Diop Rasoul Sokhna Adja Aïssatou Seck vice-présidente Sokhna Koumbel Diop Sokhna Koumba Fall Italie Sokhna Nadia Sané honorable député Adja Ndeye Sidi Kalogam madame Touré Adja Assoumbaye Sokhna Aïda Souane la grande coiffeuse Mani Bes Bangok le 19 janvier si grand théâtre guddi gi ñu ko dara jaleel Mame Sidi Lamine Kounta allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim